Sénégalais maa kontaan ci yéen billaay wallaay maa kontaan ci yéen bu leen seetaan Abba No Stress bu leen seetaan lamb bu leen seetaan TFM bu leen seetaan tous bu leen kenn stress Abba stress sax bu leen ko seetaan non Abba stress nag sama waay waaye bu leen ko seetaan fi mu ne nii taluñu leen bu leen seetaan kenn télé naa fekk moom profitoo leen ci occasion bi ngeen désactiver bu leen seetaan juriste sa waay gars yi di def seen bopp nii ay juriste ñëw naan waaw Ousmane Sonko waaw bu bokkul ak waaw léegi élection waaw du mën a nekk waaw Ousmane Sonko du mën a lii du mën a lële dañuy duul rek lépp dañuy duul de boy Touba yi boy Touba yi moom ndeysaan relax lañ ko defal. waaw ah Diop tey. comme ñun xamuñ. sëñ El Hadj Thiam Niass mii am na ci xam-xam boo xam ne am na ko ci tey naka. atte Diop tey bi nga xam ne atte nañ ko ne ko relax. ndeysaan loolu lan lay tekk relax mooy lan. ndeysaan. waaw Labine Darou maa ngi lay ziar bu baax di ziar pour patriote fii ci Sénégal. Diop tey di wax c'est regrettable encore une fois pouvoir yi nga xam ne jox nañ ko le parquet c'est exorbitant. tey jii rek lii firnde la ci kaw Diop tey bi nga xam ne jàpp nañ ko depuis le 10 décembre suma juumul 2022 tey nous sommes le 22 novembre 2023 donc ci gàttal rek tëdd na ci kaso pendant 11 ans mu ñëw juge bi def ko relax pur et simple 11 mois donc mu ñëw juge bi defal ko relax pur et simple loolu nag li muy firnde mooy en matière intellectuelle bu la yoon toppewul dara danaan la relaxé naa la maanaam amul benn infraction boo xam ne toppee naa la ko te gis nga lii procureur bi visé woon ci détail yoo xam ne nii lépp rek tegu ko ci droit waaye ci seen bakkan wala ci bëgg presse bi nga xam ne nii mooy le régime du président Macky Sall actuel donc lii ñaaw na trop nañu xam ne nit ñi dañoo am responsabilité ndaw yi nga xam ne nii ñoo jóg topp le président Ousmane Sonko am nañ beneen gis-gis am beneen responsabilité boo xam ne moo nekk ci seen kanam moo nekk gis-gis boo xam ne nii topp nañ ci le président Ousmane Sonko donc encore une fois ñu ngi lancé waat appel jëmale ko ci justice du Sénégal waaye jëmale ko notamment ci parquet bi nga xam ne nii à chaque fois mi ngi faciliter le mandat de dépôt comme pas possible alors que ñii daw ñu pousse ñu passé ñu ci réew mi lañ dëkk nekk ay père de famille nekk ay responsable donc encore une fois tey li nga xam ne nii justice dogal na ko juste juge bi jël ay responsabilité ne Diop tey defoo dara wala jox donc parti bi war na ci jël leçon. jërëjëf sëñ El Hadj Thiam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaanal ñëpp ñi nga xam ne doon nañ jàpp ci combat Diop Taïf bi instant bi nag yóbbu nañ ko rëbës pour eggale affaire yi pour mën koo génnee ñun ñoo ngi dem ni rëbës pour buy génn mu mën ñu faa fekk incha allah su ko defee ñu doog a retourné waat ñëw taxaw ñu jàppale ñoom Mame Pathé bu ko defee ñu mën leen a bàyyi jërë ngeen jëf. voilà donc Diop Taïf moom dégg ngeen ko relax lañ ko defal sama ñoom Mame Pathé ndeysaan ñoom sëñ bi nay leer Abdoulaye ndeysaan gars yi dem nañu ba Sénégal léegi nekk na réewu Sénégal prison la à ciel ouvert maanaam kaso la boo xam ne ci kaw rek la ñu tijj ñuy ñaan sénégalais yi nag gis nga parrainage bii lii yar la pour Macky Sall on doit éduquer Macky Sall et on doit éduquer les futurs présidents du Sénégal ne leen sénégalais yi on a le dernier mot les sénégalais vous avez le dernier mot gis nga tey suñu neexee prisonniers yëpp danañu génn parce que billahi wallahi tallahi al azim bu ñu fi jëlee Macky Sall billahi wallahi tallahi al azim buñ fi jëlee Macky Sall suñuy problème yëpp jeex à souhaitu Allah ñëpp dañuy génn prison jeunesse sénégalaise bi yéen ñëpp tey ay journaliste ngeen gis ngeen lii kii mooy télé ci poche xoolal jeune bi il est tellement pertinent te bu ma leen waxee ne jeune bi man turam sax xawma ko doo leen ko gëm je ne connais pas son nom mais je le suis religieusement jeune bii nii dama koy seetaan dama koy tarbiwu dama koy seetaan religieusement tellement qu'il est avancé en termes de communication gis nga ñun ñu bari ci ñun dama leen di yëgal lii dama koy joxe pour ngeen xam ko
ñu bari ci ñun xamante wuñu waaye suñu xalaat yi benn la xam naa ñu bari ci yéen da ngeen di defe ne dañuy waxtaan Ndongo Diop mi ngi ci biir kaso bi Abdou Karim Gueye mi ngi ci biir kaso bi Cheikh Omar Diagne mi ngi ci biir kaso bi mën naa lim ba suba est-ce que ça c'est pas dangereux aussi pour notre démocratie tey mën naa lim ba suba Falla Fleur ba mu génnee keroog dañ ko limogé Falla Fleur dañ ko limogé ci liggéeyukaayam contribuer naa ci may ñaan sénégalais yëpp ngeen dem ci suñu page di ngeen fa gis Wave bi ak Orange Money bi yéen ñëpp ngeen participer ci Falla Fleur nañu won Macky Sall ne bàyyi moomul Sénégal Falla Fleur jox leen ko 100 millions man nañ ko defoon nañ ko ak capitaine Touré on a donné des trentaines de millions mais ak Falla Fleur donné la 100 millions elle le mérite gis naa aussi tey ñuy def genre bu Ousmane Sonko maa ngi doon wax ni tamit pour ñu def tour bi jël leen tour bi ngeen def ko ak Wave bi parce que ñun les gens qui sont dans l'international ñun ñi nekk international bu ñu bëggee yónnee Wave Sénégal il faut mu am tour ak numéro téléphone ci Zahra laa wax page Zahra gis naa fa ngeen dugal ket mais il faut ngeen dugal Wave bi tour ak numéro téléphone pour ñun ñëpp ñu mën a contribuer et je vais contribuer incha allahu rabbi massivement nag Lamine Niass suñu ndaw soosu la suñu rakk boobu xoolal Lamine Niass li mu yee ci sénégalais ndeysaan xool leen Lamine Niass yéen a ngi fàttale ko Lamine Niass notre jeune frère de Mbour ce petit il est tellement inspirant et tellement avancé en communication xool leen Lamine Niass jeune boobu gars yi gis nga réseau bi réseau yàlla la dafa mel ni maanaam xéewal bu yàlla ubbi rek ubbi asamaanam si ne sénégalais yi maa ngi nii partagé leen vidéo yi raa yi dee leen ko filmer na raa yi jug dee leen filmer raa yi di interviewé doomu aadama yi ngeen dugal ko bu leen dugal nag seeni fiche bu leen dugal seeni ay fiche dimbali leen ma rek bu leen remplir fiche yi ak carte d'identité yi bu leen ko dugal bu leen dugal loolu mais dugal leen raa yi wane leen raa yi mère Amidia ya Allah mère Amidia xoolal ndaw soosu ni mu baaxee ni mu jubee ni mu jullitee ñëpp ku koy seedeel ko lu baax gars yi na mbir mi tas na tas fépp ci àdduna bi focus leen rek maintien bàyyi leen bandi yi di bandi lu nekk ci terrain bi na dañuy wut parrainage borom parrainage ñëw na borom parrainage benn nit rek la ci Sénégal kooku Seydina Ousmane mu sell mi la waxtooma jot léegi nag ku taxaw ci yoon bi danañ la tamponné jaarale la fale continuer suñu liggéey bu leen xeex bu leen gaañ kenn bu leen defante kenn bàyyi leen foofu gars yi maa ngi massawu ñi nekk ci kaso bi yépp maa ngi massawu ñi nekk ci kaso bi yépp xam leen ne Bassirou Diomaye Faye il représente un de vous gis ngeen tey sénégalais yi niñ ko def loolu moo leen di wan ne vous êtes tous des héros nationaux kenn ku nekk ci yéen bu nekkoon candidat tey Sénégal nii lañ lay defal kenn ku nekk ci yéen bu nekkoon tey Sénégal nii lañ lay defal incha allahu rabbi kenn ku nekk ci yéen nag vraiment xam leen ne on est avec vous fi ngeen nekk noonu yéen ñëpp nag ku lim juum on vous rend hommage